gisé nañ bisine parti bu tardé ndax xamna lolou du yom waxuma lolou mais ça va souffrir waxuma lo sang say da ngay lay far yu bax ñu xop ñu xaliss waxu far bu ko fi kenn wax da ngay na bëgg sama yaay hé mais ñu afia dé mais ñu afia yaa ñu xamal sa kër yaa ngi dégg yow amo ñu ñu leen sama yaay genn bi kéro bu la doyo Décidément, Sénégal le deuk, on n'en discriminait même pas. Mais lan ngay wuti sama keur pour yak sama ménage, duggu ci sama seuy, mënoko. Yow ya gëna xamné ki ngay ligéyelo sama jëkkër la. Télé xew France, la dess France, le passé c'est le passé. Fi yo ñew Sénégal. Yamal ci sa rukk, ma yam ci sama rukk, nga bayima ma géré sama seuy ak sama ménage. Yo xam nga ni do nek ci jamm yow. Sama lo waxe rek won ko gëm. Ak yow fo yegge lolou may kru maga luma bëgg xam dama kay xam ba ngay ñew fi lan ma wax nima am nga dom fa nga nekkon France mais bientôt mi ngi ñew Sénégal bu yabo nga wajal ko bu baax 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 mën la lay xamal du xam nga ma sey gi nek sey rap faalewuma len gis ma sama waxu dom nayam fi buma samba yek damay liggey rek ma demba yek damay liggey rek malay fay sama xaliss damay liggey rek est ce yang may deg sa menace yoy tel mako taga juk dem amna lenen luma waral jeddi dama la wax baye sa xel C'est urgent. Non. Qu'est-ce que tu veux, mon fils? C'est qui cette meuf qui vient de partir là? Celle-là? Cette meuf-là. Ah, c'est une vieille connaissance. Elle est vraiment belle, hein? C'est une vieille connaissance. Oh, j'aimerais la voir comme maman. Maman? Oui. Non, ça, c'est une connaissance. Elle est vraiment belle. Ouais, ouais, évidemment, elle est belle, mais c'est une ancienne connaissance. Oui. Regardez, hein? Oui, c'est ça. Donc, je me cache. Ok. Sang bi ki ma la doon wax mu ni serigne ni lay nuyu ma ngi lay fay ba ya nga am jam sante rek alhamdullilah alhamdullilah sang bi ki moy sama borom keur bi ma la doon wax mom lañ tak xala motax ma andé ko fi pour nga findel ko ni lolou sama wuti moko def lolou jarul wax jarul wax di yow heure bo démé ci ki du fonctionner dédé té bo démé ci aw bi day fonctionner bu baax
lolu sama jinne yi wanon nan mako hmm waaw waaw me kan la lolu jarul laaj deug deug ndax parce que sa awala hein sama aw señ bi ay ci jam sant rek xawna fay geej tu ci de xam nga nekko ci ay xat xat rek motax lolu am waye nak tay mom sama ñew dafa spécial xam nga rek comme ñing ko daan defé sa su nek dafa am roko ko defal mo ko bëgg ray non tay rayuma ken t'inquiète sama jëkka la fi bëgg indi pour nga wax ko ni sama wujju bi mom moko tak xala du baka def du baka def lutax makay def man lu du ray tak xala détruire nit lol dong la mëna def mais complet que di comp di def ay complot du baka def du sama liggé té nga réglé ma wolu sama xam xam man ñoo la ngay def mo gëna graw ray nit ñaatu nit nga ma rayal bari na ko xala kon wax ko ne ko sama wujju la lol du dara ci yow té dang koy def xamou nu ma lay def bangi fi xamou nu ma lay def wala noy def sama xaaliss nga xamul mën na nek wala mën mais da ngay yok xaliss bu baakha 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 ba lol du ben problème lepp lo ma laaj na la ko jox mais ñewé tok ñe koy sama wujju mo fi ñew tak ko xala ok ma ngi dem légui dans 30 minutes ma ngi ñew and ak mo ok ci kanam bolo ni baa ndax jinne yi bo xolé war na leena wutal dret na ray nak bu reey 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 xale baa dina ka def sama aw man tak ma xala man kam ko defé sa dafa sori fan la ko defé li mu jël lo gawal serigne bi ka jox hmm ci bir geej la ko duggal bir geej waw leg lan moy pexe bi dem geej rek man ma dem geej lolou bo ngi ko joxe sax ñu defal lako yow waw ñaata la man as fas sax ko xamante nan dina ma jox xaaliss bi mo wara jox dina ko jox lolou amul problème yeen ñaar xamante ngeen na parce que dama kay defal ay liggey yu baaxa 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 baax serigne bi len liggey dimay dan tukki momo don ñaanal affaire yoy motax motax bi affaire bi amé manela nala andi fi parce que mo wolu nako pour xaliss bi do lepp jarum ngay jaxlé man lepp sant na la gërem na la jere jeuf serigne bi leg nañ dem après man dina ko lijeen mom la dé inshallah na ko lijeen mom la jogu ñu dem waxo na la bu ñëwé fi lepp dina leer koy lepp leer bama add ko amene sa mission accomplie na ba ba na sa ko ma santou lepp dem na ba ba
ba xeyna liggey bi am num demé ñi and ak yow tamit bayiwul la ndax kenn bayiwuma ci David mom dama koy sante say suné yow tamit diñ ci def tamit contane na ci wa mais je fais que mon devoir lima def moy sama devoir tamit am tay dag ma jël jité dama ci entreprise tay di problème bi xawla jaaxal ba man dama sélu sax ce temps ci neko non comprends que man nak man non j'en def de tout ba résoudre problème finalement yalla mëñ ma ci japp ba déga xal fay na ko donc essentiel mëna ni bo to sax mëna dal ko walu lu bëggoon rek ndax entreprise mom ñepp ku ne ci liggéey té ñi ci liggéey ku ne sa kër dañ lay yaakar tay bu entreprise bi daano rek ñun ñepp dañuy and daan tant sino nek sa ablay ayam jam ba huna taw mo def to ga alhamdullilah ñi ci jam sante yalla ba ñen do def li nga sino mo sino ci ma wit ana ma xanda gel gel na ne ah ana kenen ci nak kama xam suma ngi wal ak ko ko mom ay wax mom jom ni wax mais am jam ba ay sante félicitations ci la non félicitations deng na xand ki na wo deug la ba li lol hein deng na am xanda deugul bi biwu lan hein biwu lan bi ci deng na sangu na ang tel lay fubal dëron football kum dëron footballé sama na angter abdou de lolo ko déssé won nak nako ci yalla jappalé yego lolo fu mu ko yéne mu ko wax han bi bi dégg na ji bi mu gënal lu dugal aha bi mu 30 secondes mon day xéwal la moy ëmbi ëmbi sa ëmbi kon yaakaar na dañuy délu santat bu baaxa baaxa baax amane bekk nak bu baax ndax li ngeen def ni mom alhamdullilah rek lañ wax tay mom dama contane lool mom contane na ba fa contane yam wa non la yalla baana dem jiss dal moy liggé wa luñ doon liggé ben dañ ko yok fu parce que xam nga entreprise jëm yam gëna xam liggé ba doxal wu ñu comme instant di problème fajuna luma gis dal mo ñu taxaw liggé affaire jëm ci kanam dal inshallah amul ben problème tay mom liggé rek mo fane te yaakaar na ni lañu dalon dootu ñu dalati te yalla baax wa donc nañ liggé rek yalla baax na dal inshallah yalla baax mais man ani farki ne mo la faté laj farki ne mi fi mi fi mi ci jam baax mi fi ah mi fi mu ci kër gi sa way ma amu ñu ay nebo de non amu ñu nebo farki ne mi ci kër gi farki ne mi fi mi fi non mi fi de wax deug mi fi mom mi ci jam baax na ko non non farki ne mi fi ko mu ñow non est ce que ñu sa ko mu dem kawai buru ma ko xale ma ko jëm nga nga ba ko man yow waruma na bu ba
dama la jégué jégué bo xamanteni ni ma yow pour ma problème bo na ko mëna xam wa lolou parce que bi dama la dama la xam bo suma la gissé dama xamé da nga am problème ah lolou deug la li nga wax mom parce que mi fay sa kanam déjà amna problème donc waro mëna wa no yow war na la xamal jappal sa problème bo résoudre bo affaire fadi kon donc yow waro ma nek waro nek commune boutou ba inshallah amul problème mom fatki na mom ñi ngi fi mais amul ben jamm jamm non wa parce que mo ne amuñu mo waxuma deug ñu tollu ni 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 mom mom amna problème bu reuy ndax lima nek momako tek ban am ablay am bi am kan sa am bi dega na nga am abdou khal bu la amul am même hein faut jël information information c'est keun ki ablay yow da ngay deglu wala nit ñi dañ lay netti le wala da nga def ci bir nek ay caméra de surveillance abla yow mi nga xamanteni téré wo salaté yaaw la man dabay bo mom ba sala xal sa bop da xam ni yaakna non bi du jëm kaw Allahumma salli ala sayyidina wala la non lu siw mo siw abla wax ma yow fan nga xamé li wa ci kër gi la waxamé ci kër gi ci naka li dama cey waxe kenn ku dul abdou khar moma jaa ka man wax di fu mu ñëwé sama nopp moma jaa dama tok wax di ñëw abla wa bax na jugal jugal Dengan baik. Sa xel demu ci kenn ku du sa jaba di nga xamne mo ko def lan mo ba nga am preuve est ce que am preuve ci aller preuve preuve leer nañ ni mom moko def ko amul ma sik sak en tout cas man lima lay wax moy am moko def xawma du mom mais bo wéré ñaari soxna nek borom ko da nga leen yamale amul xajje ak sen bul far fi wala ngay xuloké lolu mom borom keur deg du ko def deg na donc da nga wara def nak lila dal ni xamoo lan la man xamna deugul fit rek ci nga baay ni japp mom mo la conseil merci inshallah rabbi li nga wax dina ko jëfé ben problème instant bi dama bëgg ki mais sant na la nak bu baaxa baaxa baax en tout cas li mu la baay ci xel xamna ni bëggo ma continuer mais amul problème wala baay ci xel ba sinon après rek waaw xamna dama bëgg genn li sax d'accord nañ dama la am problème xawmu fo jëlé information wax ma lo ma ci bëgg man dina la ko ci wax mo ken même pas ta organiser rek on mo ken di mo xol xam nga yalla da dogal mu sama ngir ay ci wax ak yoy ay sim djuguma ta affaire bu ëmb dafa nek lo xamanteni dafa sensible te dom ji ma am damay ñaan yalla mu ci jamm ak salam ñu doon ablay damay ñaan yalla mu ci jamm te pour ça discrétion lool mom ko mëna may wax ma ñaata nga bëgg ma jox la da ci gën yaay dégg ablay bala ko ñaata ngir yalla bu ko wax kenn do ko dal mo wax kenn bu ko netali kenn dé mo wax kenn xamna wa dëkk bu rek la koy wax dëkk lan yow é jugal ablay jugal ak may da ablay jangal di nga siw dé fi mo xaja tam baabe di nga siw dé wa dëkk la koy wax ak dina ko far sa lu ay man ni ya farza ha fakki le amuna bo ñun suñu kër gi est ce que ñun ñoko mom dëgëntaan ba légui da ngay dugg sa biir neeg wax li ngay wax mu jitu la ci biti waye nak lu yalla neen la way kat bi neena sakku loma saraxu loma do materie dundu